dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di laal. dal leen ak jàmm kii di Birame Souleye Diop gannaaw kàddu yi nga xamante ni fésal na ko démb ci gannaaw bu nga xamante ni ñoom ñii di waa Yewwi Askan Wi doon nañ amal conférence de presse kàddu yooyee mel na ni jamono ji tam ëpp na koy buum ndaxte moom mii di Birame Souleye Diop lam ca teegul moo di li nga xamante ni moo di waa sûreté urbaine ñoo ko daal di doon convoqué tey jii ci suba gi ngir ak daje goo xamante ni moom mi jiite commissariat boobu di sûreté urbaine moo ko fa woolu moom Birame Souleye mu waran fa wuy ji waaye nag ca suba ga moom Birame gisee san vidéo boo xamante ne doon na ko amal di jégguluwaat ñi nga xamante ni tooñ na leen mu di kii di le président Macky Sall ci li nga xamante ne nee na moom moo ko tuumal ci lu jëm ci poison yaag ca ajoo ko li nga xamante ne moo di wàllum candidature yi mu doon wax di dànkaafu ko ci ba ci ku ci mel ni kii di Aly Ngouille Ndiaye ak ki nga xamante ne moo di Amadou Ba moom moomee nag di Birame Souleye Diop ñii di waa sûreté urbaine ñoo ko daal di woolu woon tey jii ci suba gi waaye daal mel na ne ba léegi ni moom mii di Birame Souleye mu ngi ñu placé ci garde à vue ci fële ca commissariat bu sûreté urbaine ci jamono jii ñuy wax moom nag ci fàttali député la am na immunité parlementaire waaye daal mbir yi day mel ni tam ëpp na koy buum ba jamono ji ma nga fële